سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله. yow ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi sant yàlla bu baax sant Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sant sëñ Abdou Karim Mbacke borom ma xam di sant sama sëriñ Ablaye Wade di sant borom bés muy sëñ Bamba di sant képp ku sant Mbacke daal maa ngi lay sant bu baax di la gërëm ak képp ku ne laa ilaaha illallaah Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man yaa jàll aw ma sa fay ndax amuñu dara lu màggal Touba waaw Màkka nag sori nañu lool nag waaye màggal ji moom jege nañu lool waaw di ñaan yàlla nag moom yàlla nañu ko fekkee at yu bëree bëree si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xam nga nag sama pap fii gaa yi lakkoon le 20 avril 98 moo tax heure bu Moussa na ñëw fii balaa su ma nee cëpp fii foog mu dem sama kër mbokk yi fii summeeku ba pare dugg ziar ñaanal ñu fi tëdd ñëpp yàlla yëral ma xaral àjjana bu baax si dara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. màggal gi ku ne xam na ne dafa tombante ak mbas mi waaye teewul Baye Fall yi wala murid yi saadix yi ñëpp jaayante nañ ba ñëw fi nga xam ne moo di Touba tey loolu loon ci mën a wax. waaw xam nga mbas mi moom dafa nekk loo xam ne nii suñu borom a ko fi indi rek di xanaa di si ñaan suñu borom nag yàlla muccal ñu si ñun ñëpp mbas mu jomm doomu aadama yàlla chaque jour dafa daan faat doomu aadama te daanu woon tàggu kenn mbas dafa am maanaam dafa am turam rek am bayram xam la xam nga tey fii tey lu fi nekk si ay doomu aadama Sénégal yëpp ñu ngi Touba am déet tey nag bu ñu ne corona day rey am na ñoo xam du leen rey de ndax am na ñoo xam ne ñoo gëm suñu borom gëm yàlla gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yàlla nag lu mu bind si joo doomu aadama moom kenn ma si dara nag xanaa ke di ñaan yàlla kenn ku nekk ñibbi sa kër rek nga xëy ñu ne mbas bi jeex na si daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke Serigne Touba man nag mënu maa wax ndax su ma waxee sax damay mujj wax sama sëriñ Ablaye Wade waaw mais nag maa ngi ñaan yàlla seen télé nag yàlla réussir si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke alxuraan karim. ñu ngi fekk fii barabu Cheikh Ibra nga ziare gis nañ ni fii nga xam ne ni ala kulli alin rek yàlla na yéex ñun ñëpp fii lañ jëm si ñu fekk la nga ziare. waaw man nag su ma musaan dugg si armel bi fii bërëb bu maam Serap Fall laay njëkkee soog a nag dugg sama bërëb bu papa sama papa fii lañ ko nekk sama mag bu jigéen ak samay dëkkandoo yoo xam ñoo dëkkoon Dalifort dañoo yàgg mais nag xam nga tey sa waaju bu xasee ba tëdd fii rek doo ko ñaanal moom sël ñëpp ngay maasale waaw ñëpp ngay maasale sama papa bu mu gaañu 98 ba léegi boo xoolee am na daanaka 20 ans chaque at yàlla bàyyi ñu war a gudd fan damay sumee ko fee teg samay jaaj yëg ñoo dugg ziar si barke yéen di ànd ak nag kii nag mooy Ablaye Wade bu ndaw kii nag mooy Ablaye Wade bu ndaw moom laa tuddee Ablaye Wade kii nag mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam sama doom la sant yàlla quoi xam nga am na loo xam ne suñu borom du hasard kii nag moom laa tuddee yénente bi kii moom ba sa juddoo moo indaal turam ndax taxawaay Arafat la juddu coow li bëri woon loolu nag mën na kenn moomu ko kurul yénente bi kon boog di ñaanal yàlla na ngeen ñaanal ma si yàlla rek ma fekkee seen i njëriñ si dara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam si barke sëñ Bamba kon nag Mouhamed des xool ko desal mu des ay kando waaw Mouhamed ak ñu Ablaye yow lañ tudd Ablaye Wade. waaw ndeysaan ndax pare nga pour gis sa turandoo. waaw chaque jour mu gis nuyu sa turandoo nuyu ko. nitu kersa la meloon ni man nag c'est que am na loo xam suñu borom la quoi waaw sant yàlla na quoi xam nga xale yi moom sant yàlla quoi maa ngi def si ñoom loo xam ne ni man mi seen bàyyi sa jaaruma fa ndaxte lu ma dund la quoi xam nga waaw man sant yàlla quoi man ñaar ñii ñett ñi la ma yàlla may kii Ablaye laa ko tuddee kii ummi sama rakk kii Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam waaw kii moom xam nga moo indaale bësam waaw moo la gis nga waaw moo ma ne ndeysaan ba war a jaale sama papa feene si xabrul xoolu ko benn yoon ndeysaan barke Seydina Muhammad xoolul dafa gëmm ba ñu muy génne lay soog a foone di kii di jàpp mais nag am na loo xam ne sant yàlla na quoi mais nag kontaan trop yàlla na si yàlla ndox bu sedd ba yàlla mbas bi jeex jàmm ak salaam si dara ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kii yër réew mi nag yàlla lépp oyof si boppam ñëpp am jàmm Sénégal yëpp am jàmm kon boog wasalaam barke sëñ Bamba غفرت لي كل سن بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله